ay xale jigéen yu nekk ci école mos fa nekk di muuru ñu di leen intimider foofu am problème ñoom ñu toog di bëgg a dëggal ne kenn dootu fi tere te kenn mu muuru yaakaar naa ñoom ñu ngi ci fi ñu leen doon xaar foofu lañ ñëw kon yaakaar naa le président su teewoon Touba candidat la woon en 2022 pour conseil départemental su ko teewoon dinañ ko jox population bi joxuñ gis nga ko suñu candidat bi nekkoon yow askan moom lañ ko jox gis na ne mbedd Touba yëpp am nañ ndox te honorable député la askan bi moom moo ko yónni ci liggéeyam la nekk macha allah dara mën a nekk sa liggéey sa doo ko def mais ci liggéeyam la nekk ñu koy rafetlu bu baax population bi ñu ko koy rafetlu teggin bi dal bi te bi mu wax waa Touba ak fi mu ko jaarale c'est le président de la république su ñëwoon rek ne damaa bëgg jënd garab kenn du ko tere sëñ Mountakha ñëpp xam nañ ne xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ñu leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne tey nag ñu am fii ki nga xam ne moom moo di Soxna Awa Seck ràññi ngeen ko ci chaîne bi ñu fas yéene Cheikh ak moom mi nga xam ne moom moo di waxtaan waaye itam fàttali leen ne ba tey moom mooy vice coordonnatrice MONAF au niveau national ñu fas yéene Cheikh ak moom mi nga xam ne moo di waxtaan balay loolu dañu koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki internet yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu mbokki internet yi yëpp di leen ziar di am mbégte lool nekk tey invité waat ci site bi ma miin lool di Buzz 221 HD di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Mountakha Bachir ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram ak sëñ Amdi Modou Mbend Fall mi nga xam ne mooy la xalif général des Baye Fall yàlla jàppale leen ba mission bi ñuy bëgg a mottali yëpp ñu eggale ko ci yoonu murid bi di ziar ñëpp ci bisu safar gii tey di deuxième jour safar fii ci Touba ñun waa Touba yëpp ñu di ko waajal di woo suñu mbokk yëpp sénégalais yëpp sax la ñuy woo ñu di leen xaar ñun ñëpp nag ci màggal bi di ñaan yàlla nañu ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam te yàlla mooy ñu xewal bu ñu teralee gan ñi ñu ñëw aussi yàlla may yombale leen paas bi allahumma amiin ci ñaan yi bu ko defee dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité ci semaine bi ñu nekk gis nañu ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye li nga xam ne doon na wax de journée de l'arbre mu nekk nag fépp ci Sénégal ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye choisir fi nga xam ne moom moo di Touba naka nga gisee acte boobu nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ci koo xam ne dañ doon wax ne gëmul li nga xam ne moom moo di kilifa diine yi naka nga gisee acte boobu nga xam ne def na ko. waaw premièrement di ko rafetlu di rafetlu journée de l'arbre bi ni ñu choisir tey la ville de Touba defee ko fi di wax nit ñi tamit ñu xam lan la jëmbat garab di njëriñ bi nga xam ne moom la am fii ci biir réew mi ak cër bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Faye jox na ko waa Touba jox na ko kilifa diine yi fi nekk rawatina sëñ Mountakha Bachir may rafetlu nag li nga xam ne lañ ci xewee yëpp yëkkati mbir mi yëpp teg ko ci loxo Touba ca kanam ba tey kon moom mu ngi wan ne su ma ñëwee ci biir dëkk bi li nga xamante ni mooy réalité dëkk bi ci lay ànd ak yéen dama ber sama yoonu bopp loolu mooy firndeel li muy jël liggéey bi teg ko ci loxo Touba ca kanam ñëpp gis nañ Touba ca kanam liggéey bu rafet bi ñu def biir Touba ci domaine yëpp nag mooy ci éducation mooy ci santé mooy ci leneen ak leneen ci domaine social ñu ngi ci def liggéey bu am solo jëmbat garab bi nag acte citoyen la acte tamit bu noble la ndax ñëpp xam nañ jëmbatuñ pour jëmbat rek wala ñu tey bisu dañoo war a jëmbat garab dañuy jëmbat rek bàyyi dafa am loo xamante ni jëmbat garab dafa am lu muy def ci environnement ñëpp xamante ne ni fu ay garab bëri taw bëri fa te fu taw bëri wax dëgg yàlla bu ñu defee tuuti effort mel autosuffisance alimentaire bi ñu bëgg yaakaar naa mun nañ ko am message boobu la le président Bassirou Diomaye Faye di joxe loolu nag moom moo tax ñun ñëpp ñu rafetlu ko rafetlu ñëw bi yar bi teggin bi dal bi cër bi mu wax waa Touba ak fi mu ko jaarale c'est le président de la République
su ñëwoon rek ne damaa bëgg jënd garab kenn du ko tere sëñ Mountakha ñëpp xam nañ ne du teggil kenn cëram mais ba mu ñëwee dafa xool fi waa dëkk bi jaar mu jaar fa defee ko ni ñu ko war a defee macha allah ñëpp di ko rafetlu ñu may wax mbokk sénégalais ne garab yi fi jëmbat naam suivi mbokk waa Touba naam suivi dañ koy suuxat ndax à l'avenir mën nañu gagné. naka nga gisee itam maanaam garab dañuy des ci Bassirou Diomaye Faye ba tey naka nga gisee ñoom ren garab gi nga xam ne choisir nañ ko pour jëmbat ko waaye itam sàpp ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégal yi mu di garabu mango gi nga xam ne ku ne xam ne man mën nga ciy jëfandiku waaye itam mën nga ci am li nga xam ne moom moo di ak ker naka nga gisee acte boobu itam. waaw loolu ba tey message bi muy lancé li ma lay wax ne le président Bassirou Diomaye Faye du làmbaatu lépp lu muy def dafay xool xam ne Touba bëriwul ay garabu fruit amuñu sax habitude tey mun nga wër 100 kër benn kër dafay gis mu am benn garabu fruit léegi nag message bi muy lancé mooy loolu la daf ñuy bëgg a wan ne fii du niimaa kese moo fi mën a dem suñu defee tuuti effort mun nañu am fruit tey mango xam nga ñaata camion mango ñooy jógee foofu dugg si fi biir Touba xamoo ko bari na trop dañ koy jënd ji léegi su yàlla defee nag suñu garab yi ñu topp ko ba fi mu war a jaar mu jaar fa ñu toppatoo ko ba liñ ci bëgg yëpp ñu am ko tey bu ñu amee tey ji ay mango yi sax fruit boo xamante ni la mën nga ko utiliser ne en tant que fruit mais mën na nekk tey ji ba nekk ay jus wala ay confiture wala ak leneen waaw noonu nag laa ko jàngatee te xam naa ne moom tamit soriwul ak moom gis-gis bi mu def ba tàmbu la mangi wax nga dëgg loolu la léegi bu ko defee dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité ba tey gis nañu jamono ji ñu génn ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ginnaaw concours général boobee nga xam ne doon nañu ko def foofee ca Grand Théâtre mu yëkkati woon fa li nga xam ne moom moo di ay kàddu wax ci doxalinu école yi waaye itam fàttaliwaat ne réewum laïc la nekk ba jot a yëkkati ay kàddu ne nañu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo di muur maanaam ñi nga xam ne ñu teg folaar di dugg ci école ñu bàyyi leen ñu mën a jàng normal bañ leen a intimité loolee ñu gis ki nga xam ne moom moo di Labbe Ndiaye ko bokkee ci église bi xam naa génn daal di wax ne Ousmane Sonko dafay laal li nga xam ne moom moo di ngëm-ngëm ba jot cee wax ne maanaam teerate ko ne ku impoli la naka nga gisee loolu itam. waaw man nag premièrement damay ñëw ci suñu leader le président Ousmane Sonko ku ko xam ko ci discipline ku ko xam ko mu respecté doomu aadama moo xam yéen a bokk religion waxam bokk leen ko te yaakaar naa le président Ousmane Sonko keroog la mu wax ci jour concours général bi yaakaar naa kuy nit te am dégg-dégg xam ne waxul dara lu ñaaw dafa bokk nag dafa dëkk Sénégal Sénégal ñaari religion ñoo fi am benn la religion musulmane ak la religion chrétienne ñëpp xam ne ne ñun suñu diine lu mu ñu sant ñun ñëpp ñun jigéen mooy ñuy muuru kon yaakaar naa képp ku ñu gis nga nekk jullit di muuru dañ la war a appuyer mais waruñ la décourager loolu kon jigéen bu war a muuru dugg ci école fii di jàngi warul nekk du crime normalement ñun ñëpp dañu war a muuru kon bu ñu gisee ay jigéen ñu fi mës a muuru ay xale jigéen yu nekk ci école mës fa nekk di muuru ñu di leen intimider foofu am problème ñoom ñuy toog di bëgg a dëggal ne kenn dootu fi traité kenn mu muuru yaakaar naa ñoom ñu ngi ci fi ñu leen doon xaar foofu lañ nekk kon yaakaar naa le président Ousmane Sonko dafay jàddul yoon loolu mu wax dëgg yàlla képp kuy wax ma jullit da ngay sénégalais rek nekk fii xam ne ñaari religion moo fi nekk da ngay rafetlu loolu le président Ousmane Sonko wax soo nekkul tamit jullit ñu xam ne xëy na loolu soo yoon nekk ci mais ñun ñuy jullit dañ ko rafetlu te waxu fa kàddu goo xam ne tegginewul waxu fa loo xam ne tamit waru ko wax quant à Abbé André Latine Ndiaye nekkul ko moom min xëy na à travers les médias laa ko xam moom dafa am loo xam ne daf koy représenté ci la religion chrétienne te yaakaar naa ne gëmuma ne ba muy wax xëy na yàq moo ko tax a jóg wala xaste xëy na moo ko tax a jóg dafa wax ci tolluwaayam wax ci li nga xam ne moom la gëm xëy na peut-être loolu la xalaat kilifa la nag li ñuy wax naan kilifa xëy na buy wax dafa war xool xëy na li ñuy wax xoolaat ko ak loolu mais jàpp ma ne dafa wax pour offenser le président Ousmane Sonko jàpp ma dafa wax pour laal diine l'islam jàpp ma xëy na pour dafa wax pour saaga kenn wala muy wax kenn baat bu ñaaw ci kaw dama jàpp ne dafa waxee tolluwaayam dafa wax lam gëm ak lam xalaat léegi nag am na ñu génn nag tontu ko ne génn tontu ko tamit dama leen di nangul lañ wax dama leen koy nangul ñoom tamit nañ ci xalaatee dama leen koy nangul mais pour man nag wax ji war na fi daal lu war a mën a yem waxuñu fi dara war na fi war a mën a yem waaw ñàkk a tontu xëy na bu ñu tontoo
man damay rafetlu ñi nga xam ne dañ ko teg ci discipline. ñi nga xam ne dañ ko teg ci d'un ton très correct. ñu ne xëy na abbé li nga wax xëy na ñun d'accord ci ak yow nangam. puis mu jeex. mais nag bu ñu fàtte nekk nañu nekk dans un pays laïque. ñun ñëpp ñu dëkk dans la cohésion. te yaakaar naa foo mënti dem yaa xam ci bureau yi la yaa xam ci marché yi la yaa xam ci école yi la. foo mënti dem jullit ak catholique problème musu fa am ñun la ñu dëkkee. ba ci parti bii di Pastef. man dama fi nekk maanaam ñi fi nekk catholique sax man doo leen ràññee. doo xam tellement que ñun dañoo dëkk dans l'harmonie. am musul am benn problème. kon nañu dimbale rek ñu bàyyi waxu àtte bi. ku ci wax sa xalaat ba pare. nga wax ko après mu jeex daal ñu jàll ci leneen ndax. dëkk bi fi mu ne nii am na leneen loo xam ne tey jii. moom lañu war a waxtaanee mu jëmale ñu kanam. mais wax ji daal moom nañ ko bàyyi mu jàll. mais est-ce que itam jaroon na ki nga xam ne moom moo di abbé wax jooju nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko moom muy génn ba ji ko traité nga en tant que premier ministre bu weesoo président parti moom premier ministre bu Sénégal la di wax bay tudd impulé ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko est-ce que itam loolu jaadu woon na. waaw xam nga comme li may wax rek xam nga maa ngi lay wax sax ma ne la abbé kilifa la. li mu représenté ci la religion catholique. gëw ma ne. ndax ñoom ku leen xam leen ci discipline de ñoom xamewu leen ci beneen kii. dama ne xëy na ba muy wax xam nga communication dafa xaw a jafe. communication. nit ñi dañoo jàpp ne dafa yomb mais lu jafe la. dama yaakaar ne xëy na il a mal communiqué. xëy na tamit ba muy wax xëy na peut-être jubluwu ci woon loolu. mais ku nekk ak na ngay déggee la mu wax. gëm naa tey boo ko fekkoon këram ne ko tax da ngaa saaga président Sonko dina la jotee maa moom dara ba di ko saaga. moo tax ma ne xëy na mu waxee tolluwaay jàpp naa ne bu dégloo sax yenn raisonnement yi ak yenn commentaires yi ci nit ñi def ak yenn nit ñi jàpp ne dañ koy tontu xëy na bu ko dégloo su toogee xalaat xëy na dina xam ne am na fu mu juumee ci communication te jàpp naa ne du ko def ndax man musuma gis catholique buy taxaw di wax jullit dara musuma gis tamit jullit bi amul fi en tout cas fii Sénégal amul fi kon jàpp naa ne daal xëy na moom moo comprendre li président Ousmane Sonko wax mais président Ousmane Sonko lu mu doon def rek muy défendre les principes de notre religion muy l'islam loolu doon défendre bëgg tamit ñu téye ko bëgg tamit ñun ñu xam ne ay doomi jullit lañ te ñoom catholique yooyu lépp lu leen sa religion may ci école yi kenn du leen ko bañal waaw gëm naa ne daal xëy na yow daal li nga jàpp daal maanaam ki nga xam ne moom moo di l'abbé dafa def li nga xam ne moom moo di erreur de communication effectivement waaye itam ñenn ñi noonu lañ jàppee ne li nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko la mu wax boo xoolee dafay tuddaal li nga xam ne moom moo di France moo naqare France ba ñu yebal ki nga xam ne moom moo di l'abbé ngir mu tontu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko di ko ñenn ñi waxee. waaw yow est-ce que tamit sa xel jàpp na loolu itam. waaw non man nag xaw ma nag li tax a wax abbé. xaw ma li ko tax a wax dëgg yàlla te foofu moom du ma ci dugg sax dama ci avancé. waaw li ma mën a wax daal mooy le président Ousmane Sonko moom ba muy wax. jigéeni jullit yi muuru rek la waxal. point barre jàllul feneen. duggul ci beneen religion. dafa wax ka rek ne. suñu xale yi nga xamante ni dañuy muuru nekk ci école yi. ñu daan leen ko tere auparavant. léegi kenn dootoo leen ko tere dinañ leen bàyyi képp koo xamante ni da nga war a muuru. nga muuru jàng sans pour autant ñu intimider la. waaw loolu rek laa ci jàpp à part leneen li moom. waaye itam gis nañu mu jeexale moom tamit moom laa ba bi muy tëj jeexale ne jamono ji am na leneen lu gën a nekk li nga xam ne moom moo di priorité moo di chômage bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi ak jafe-jafe yi. waaw loolu moo gën a am solo que Ousmane Sonko ba tey ñu dellusiwaat ci kii Ousmane Sonko bi moo gën mu nekk fii di wax lu jëm ci wàllum ngëm-ngëm ak yu ni mel. waaw mooy li ma la wax rek xam nga déggoo ma ne la. dugguma ci xuus ci labbe. bëggoo xuus ci biir bëgguma ci xuus dafa nekk débat boo xam ne dafa nekk ñun bi ñu nekk xale ba tey. dañ ko doon gis à travers la télévision. wax yii man tàmmuma ko ci moom. déggoo ma ne la. tàmmoo ko ci gan tàmmuma ko ci abbé bien que nekkul dama koy suivre tout le temps. mais toujours dañ ko xam ci discipline heure buy wax. te daf daan yem rek moom ci seen religion musul dugg tamit ci leneen. musul ma ko gis mu dugg ci waxi nit. la ko wax loolu nag moom. maîtriser wu ma ko. jéemuma sax essayer de comprendre ak déet li ma mën a wax daal mooy xëy na dafa juum rek laa mën a jàppale. te dafa juum. jërëjëf ginnaaw jamono ji nag ginnaaw bi nga xamee ne régime bi boobu ba léegi mi ngi fi gis nañu. jafe-jafe yi nga xam ne presse bu Sénégal ñu ngi koy dund ñëpp jàpp ne gouvernement bu bees bi dafa bëgg a tëj li nga xam ne moom moo di yenn ci këru tasukaayu xibaar yi nekk ci bitim réew ci fii nii ci réewum Sénégal naka nga gisee loolu itam ndax jàpp nañ ne régime bi wàcc fi daf leen a singale.
par rapport ak impôt yi ñu war a fay ak yooyu ngay wax. waaw mais loolu c'est tout à fait normal. gis nga impôt. président moomu ko premier ministre moomu. impôt askan wi moo ko moom. xaw man lu ma mënul concevoir. yow nga am sa benn boîte. di ci récolter ay milliards. ba pare ne doo fay impôt. xam nga loolu xel sax mënu ko nangu. beneen bi da ngay gis ku yor benn cantine di ci amu ci lu dul 100 000 francs. ñu lay fay les impôt mais pourquoi pas ñi am boîte yu mag yi. du ñu fay impôt. loolu amul sax dem dikk. xëy na le président Macky Sall daf leen ko mayoon ba mu leen ko mayee tamit xëy na ci coobare boppam la ko tegoon mais tegu ko woon fenn tegu ko woon ci yoon. impôt ku ko war a fay danga koy fay. mu delluwaat ci askan bi. point barre. mais est-ce que nekkul ne tamit maanaam gouvernement bi dafa ñëw ngir def règlement de compte ndax xool nañ ba bu ñu delloo ci ginnaaw gis nañu comme ni leen presse bi doon singale daal ci jamono yi nga xam ne tasoon nañ seen parti bi waa ilaa di leen teg yenn yoo xam ne kenn xamul ñu jàpp ne nag gouvernement bi dafa ñëw ngir fayantoog ñoom. ma xamala leen moo tax dafa mel ni xamoo ñi fi toog. ñi amuñu sax jotu fayantoo. dunduñu sax ay fayantoo. buñ doon fayantoo bi ñu ñëw ci presque kon am na feneen fu ñu mën a njëkkee. am na feneen fu mu war a mën a njëkkee feneen fu ñu mën a njëkkee fayantoo buñ ne règlement de compte. buñ ne salaamaaleykum maaleykum salaam. ku leen tëjoon dinañ ko tëj. xam nga dañ leen tëjoon injustement. tey mënuñu ne la lii le président Ousmane Sonko def wala le président Diomaye lii la def. suñu xale yi fi tëjoon dañ leen jékki-jékki bàyyi leen amoo dara loo xamante ni mën nañ ko justifier nit ñi loolu lañ def. su dee règlement de compte rek. buñ ne salaamaaleykum maaleykum salaam. ku leen tëjoon dinañ ko tëj. ah déjà ñu ngi di pouvoir. su fekkoon dañuy abuser. wala ñu utiliser les pouvoirs de l'État. te xeex seen adversaire. dañ possibilité def ko. buñ doon def règlement de compte buñ njëkkee ci presse. dégg nga loolu jarul sax di wax muy duñ lan res duñ njëkkee ci presse. ok buñ doon def règlement de compte buñ ci doon def duñ njëkkee ci presse kon am na ñeneen ñu doon règlement ñun mosuñu am ak presse problème. jotewuñu ak benn presse dara. presse bu ànd ak ñoom jàpp nga ne daal mbir mi xew nekkul li nga xam ne moom mooy règlement de compte. déedéet presse bu àndoon ak ñoom bu njëkk bu àndul ak ñoom. ñoom dunduñu loolu l'essentiel mooy li ci la ëpp solo. ñoom xam nañ ne askan wi ñi ci ëpp. ñoom lañ àndal. waaw léegi gis nañu ki nga xam ne moom moo di Maimouna Ndour Faye bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a fees di dund li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yooyu waaye itam gis nañu ndiki démb mu génn wax ne dafay pelante ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ci kàddu yooyu nga xam ne yëkkati woon na ko ca Tàkku Sow ca Walfu ne ki nga xam ne moom moo di Maimouna Ndour Faye télé bi moom ko daf koo leb ñi ko leboon ñu yóbbu na leen ci yoon ba jamono ji ki nga xam ne moom moo di Maimouna Ndour Faye su ma jumul daan nañu ko ba mu def li nga xam ne moom moo di recours ca Cour suprême waaye itam jàpp na ne ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye dafa doon manipuler li nga xam ne moo di askan wi la mu doon wax dara amul ci naka nga gisee plainte bi nga xam ne moom def na ko contre Cheikh Bara Ndiaye. waaw li mu doon wax dara am na ci dara amul ci loolu ñoom rek la. Cheikh Bara Ndiaye wax na ko wax na moom nee na loolu dëgg. léegi li ci des nag porté na ko plainte. mais est-ce que plainte boobu tamit jaroon na ko loo xam ne débat boo xam ne mi ngi ci penc bi tamit. ah waaw xëy na moom noonu la ko gisee xëy na jàpp na ne kii wax na ko lii. waru ko koo wax wala jàpp na ne moom bu dëgg mu ne plainte ko loolu seen diggante la ñoom ñaar. waaye ma xamal la de leen Cheikh Bara Ndiaye mu manipuler askan bi. day wax nga déglu ko nga gëm ko wala nga ñàkk koo mën a gëm. mais jàpp ma ne askan wi tollootu nañ foo xam ne dañ leen di manipuler. donc comme seen problème ay problème privé la ñoom ñaar. léegi rek nañ dem ci yoon. mais yow da ngaa jàpp ne maanaam problème privé ci loo xam ne mi ngi ci penc bi. waaw d'après le Cheikh Bara Ndiaye wax. Cheikh Bara Ndiaye dafa wax ne nangam ak nangam. léegi moom mu ne jëmale ko ci moom. moom moo ne nangam ak nangam bi Cheikh Bara Ndiaye. wax ne du dëgg. yóbbu nañ ko ci yoon. léegi yoon moom mooy leen ni ak ba xam dëgg la wala du dëgg. loolu yaakaar naa sama catégorie yi nga xamante ni. fañ ko doon defee fekkee wuñ. xamuñ ci dara maîtriser wuñ. seen commentaire yoru ci bëri. wax nga dëgg. léegi dañuy daal di ñëw ci jafe-jafe yi nga xam ne moom moo nekk ci diwaanu Touba wala sax ñu ne fépp ci Sénégal waaye itam rawatina fi nga xam ne moom moo di ci Touba mu di jafe-jafe inondation yi bu tawee dañuy gis li nga xam ne moom moo di ñenn ci nit ñi di génn ci seeni kër waaye itam gis nañu foofee nga xam ne kër ñang bari am ndox lool naka nga gisee loolu itam ak lan mooy taxawaayu état bi ci li nga xam ne jamono ji moom mooy jafe-jafe fii ci diwaanu Touba. waaw d'abord mooy massawu ñi nga xam ne ndeysaan ñu ndox mi nangu na seen kër
ak ñi nga xam ne ndox mi tere na leen a dem dikk ñu yor ay njaboot ñëpp xam nañu ne dafa métti inondation nag ñëpp xam nañu ne dafa yàgg fii ci Sénégal problème boo xam ne problème bu yàgg la ñun nag ñu ngi soogee toog yaakaar naa defaguñu sax 4 mois kon 4 mois rek la fi problème inondation yomb fi ndax bi ñuy toog ak bi nawet bi ñëw benn la te ñëpp xam nañu inondation ay travaux à long terme la laaj travaux yoo xamante ni mu gëwma sax ne benn année rek mën nañ ci terminer xëy na mën nañ def ba wàññi am tuuti loo xam ne mën nañ ko wàññi daal ci li nga xamante moom lay impacté population bi tey fu mel ni Touba métti na nag surtout ak événement bu rëy bi nga xam ne moom la ñu séntu mais gis naa ne gënoon na fi métti ndax benn canal yi fattoon tey le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn na def ay journée set setal ñu jiitu taw yi di bëri ba ñëpp lu xar ci seen ay canal te yaakaar naa Touba bëri na fi canal yu bëri yoo xam ne fattoon na population bi génn nañ setal ko ba mu wàññeeku bëri na ci ay koñ yoo xamante ne tamit yóbbu nañ fa tamit ay camion citerne yi ñu ngi leen di dimbale manqal leen ndox mi di yóbbu ko ci canal yi waaw loolu yaakaar naa tamit ay pas yoo xam ne def nañu période bi loolu lañ leen mën a dimbale jamono ji loolu kese léegi nag suñu demee nag ba nawet bi wàcc ndax mënoo di liggéey muy taw suñu demee ba nawet bi nag wàcc dam naa ne kii ñu dénk loolu mooy le ministre Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi ñëwaat fi te gis naa gis naa ne def na état des lieux te gëm naa ne su ndox mi wàññeeku dina dugg ci travaux yooyu ba à l'avenir dinañ dem ba xëy na Sénégal taxoo ak inondation waaye Touba ba tey ñu fàttali ne amul benn jafe-jafe kese muy jafe-jafe ndoxum taw mi waaye itam am na jafe-jafe li nga xam ne moom moo di naan kër yu bëri seen robinet daanaka du tijji ndax màggal gi yéen ñi nga xam ne yéen a bokkee ci Pastef yéen a ngi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaw ngir ñu dimbali leen yenn kër yu bëri ma ñi nga xam ne dañ daan ñàkk dox ci màggal gi ñu mën a am ndox mu doy moo xam ne danañ ko mën a am ngir teral seeni gan. waaw problème mu ndox mi moom avant màggal ñun lañ ci doon wax mën naa ne bi ñuy campagne sax lañ ci doon waxtaan di trouver solution gis ngeen Cheikh Tidiane Dièye bi ñu ko falee ko nommé bees yàggul dara dafa ñëw Touba bi mu demee quelque temps après gis nañ forage yu bëri ibbi nañ bu quartier yu bëri sérobiné ibbi na loolu moom gis ngeen ko kon yaakaar naa dox na ci ay jéego Touba nag moo nekk dëkk bu nga xamante ni ñu màggee dafa gaaw c'est une ville très élargie yaatu na trop loolu yow mi sax xam nga chaque jour mu ngi am ay quartiers yu bees chaque jour nit ñi ñu ngi ñëw di sanc loolu nag pour alimenter ko en eau yombul mais nag li ñu ci rafetlu daal bi mu toogee rek mu xam ne Touba am na forage yu panne am na quartier yoo xam ne sérobiné dox na ci ay jéego ba robinet yi ibbi nañ dox na ci ay jéego ba ñu réparer quelques forages te yaakaar naa mu ngi wàcc ci yoon yooyu ak événement bii di ñëw nag gëm naa ne taawaay bu mu ci taxawoon dinañ ko gën a yokk waxuma naa nag ne problème mu ndoxu Touba yëpp dina réglé wu comme ni ma la ko waxee Touba c'est une très grande ville li mu am ci ay quartier kenn xamul nu mu toll problème mu ndox mi tamit métti na xëy na rek mënoo tëb rek la rek mais jàpp nga ne daal màggal gi ñu jëm dana wàññeeku bu baax a baax li nga xam daana am dafa wàññeeku ni sax avant màggal dafa wàññeeku ndax gisoon nga quartier yu bëri ni jigéen ñi di tëgg di fecc teg ay paan di tëgg di fecc nee serve bi nay dina te boobu la ministre bi dafa ñëw dem quelque temps après dem régler problème boobu te gëm naa ne xam na ampleur u màggalu Touba xam na ne ndox fii nécessité la fi même bu dul màggal ndox sa nécessité la fépp même bu dul màggal te xam na ne liy xaar population Touba ci ndox kon moom loolu yaakaar naa moom xam na ko boobu tax naa dina ci def tamit gis nañu seen ki nga xam ne moom moo di seen coordonnateur fii ci Touba Mbacké di ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké gis nañu li nga xam ne moom moo di moto pompe yi waaye itam yi nga xam ne mi ngi koy jox askan wi naka nga gisee loolu itam ginnaaw bi nga xamee ne Touba bari na li nga xam ne moom moo di am ndox nga gis ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké génn di jox askan wi li nga xam ne moom moo di ay moto pompe lu war a toll ci moto 30 moto yoo xam ne joxe na ko ngir ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe inondation naka nga gisee acte boobu nga xam ne seen coordonnateur def na ko fii ci Touba. acte bu noble acte bu ñu rafetlu bu noble bu ñu rafetlu yaakaar naa population Touba xanaa loolu sax war nañ ko miin ñun bu dul loolu tamit yàgg na ñun ñi di les militants sañ
yàgg nañ ut ay moto pompe di dem ci quartier yi bu dee benn bu dee ñaar di cotiser suñu ay bonne volonté di ñu yónnee ñu wër ci quartier yi li nga xamante ni fa la suñu compétence yem ñuy nekk ndox mi dañ Cheikh Thioro tamit ci yoon boobu rek la awaat waaw ci yoon boobu la awaat patriote la xam ne ne ndoxum Touba mi lu leen ci waaye dimbalee rek jar na ko biir Touba la dëkk xam ne problématique yi fi nekk mu indi ay moto pompe mu nekk lu ñu rafetlu ñëpp di ko rafetlu rek ok ñu fàttali ba tey joxe na li nga xam ne moo 30 moto ba jamono jii nii tey jii war naa joxe li nga xam ne moom moo di 75 moto pompe dolli ko ci 30 yi nga xam ne joxe woon na ko fii ci diwaanu Touba. waaw ba tey ñu di ko rafetlu rek ndax moom mu ngi ci dëkk bi gis na ne mbedd Touba yëpp am nañ ndox te honorable député la askan bi moom moo ko yónni ci liggéeyam la nekk macha allah dara mën a nekk sa liggéey sax doo ko def mais ci liggéeyam la nekk ñu ngi koy rafetlu ñu ngi koy rafetlu bu baax population bi ñëpp a koy rafetlu ndax période bii moom moto pompe ñu pompe ndoxu taw moom yaakaar naa ñëpp a ko soxla waaw ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax waaw ok ñu delluwaat ci ñëw jomaay bi gis nañu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara Dolly ginnaaw bi nga xamee ne jomaay dem na moom interview bi nga xam ne gis nañ ko mu def ko ci sunu naataango yooyu di Sénégal 7 wax ne moom fii ci département bu Mbacké bu weesoo ki nga xam ne moom moo bi Iba Gueye maanaam niñ ko mën a waxee moom moo ci gën a am doole naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly yëkkati na ko. kii mu ne moo fi gën a am doole. maanaam moo ci gën a siiwaat daal maanaam ni ma ko mën a moo téye département bu Mbacké daal à part Iba Gueye. mu ne à part Iba Gueye moo fi téye kii. mais loolu xam nga dañ la koy waxal. ñu yaa ko wax. ah mais bu moom nag bu jàppee moom politicien la boo xam ne ràññee nañ ko fii ci réewum Sénégal tamit. ma ne. nekk fi député nekkaat fi député. xam nga Sekk du toog fii naan maa téye Touba maa téye Mbacké. nit ñi ñoo naan ko yaa téye Touba wala yaa téye Mbacké. mais buñ ko waxul ay baax-baaxam tamit xaar war na mën a toog waxal ko. su teewoon Touba. candidat la woon. en 2022. pour conseil départemental. su ko teewoon. dinañ ko jox. population bi joxuñ ko. gis nga ko suñu candidat bi nekkoon yow askan bi moom lañ ko jox. kon su fekkoon moo ko téye dina ko gañe. mën a kenn du ko wax. mën a kenn du ko wax. dañ naan yow la moom bu téye département bi. xam na. su ko téewul xam na. ñi téye département bi xam nañ ñan la. mais est-ce que jàpp woon itam maanaam dañ ko waxalul li nga xam ne moom la fi maam ay baax xam nag moo tax mu génn waxal ko boppam ne à part Iba Gueye moom moo doon ki nga xam ne moom moo gën a siiw te faaw ki nga xam ne moom moo di Diomaye Faye wa ilaa ki nga xam ne moom moo di nguuru Sénégal collaborer ak moom ngir ñu mën di gagner fii lu baree bare. ah baax du force ñu la ko waxal. mbaaru su fekkee yow da nga ne askan moom n'est-ce pas honorable député la. wax nga dëgg. bu fekkee defoon nga te yàlla tax. wala def nga pour askan bi. askan bi mënoo leen a fay. ndax askan bi ñoom ñoo joxe seen baat. sànni la carte ba nga teewale seen pencu ndaw réew ma. askan wi dañ laa yónni yàkkamti la. kon am na def yoo xam ne tey jii bu ko benn responsable defee. te fekk na yow lañ la leen fale loolu la. yaakaar naa ne jarul ngay woote nañ kaa leen gërëm ma. loolu kenn du ko wax. sénégalais yi nag fi mu ne kenn moomu leen. te yaakaar naa. toogatuñ di jeté kenn tamit ay fleur. soo defee lu baax. seetal ko yàlla. bu ko ñu bëri gisu tamit yàlla dina ko gis. mais nag kaa leen gërëm ma par la force. wala fii maa ko téye. téye du ay wax. téye ci ay jëf lay doon. département boo ko téye. ci ay jëf. lay doon. yaakaar naa ñi téye département bi instant bi xam nañ la. jërëjëf Soxna Awa Seck amoon nañu mbégte dalal la xam naa ñu bàyyi la nga bu fekkee am na loo xam ne bëggoon nga koo wax te suñu xel dëju ko ñu bàyyi la rek nga daal ci àddu bu fekkee loolu itam amul bu ko defee ñu daal di tëj li nga xam ne moo di jotaay bi. waaw sama dernier moom mooy di waxaat nag ak la population sénégalaise. di leen wax ne nañu moytu. ay politique. période bi dañu nekkoon ci benn combat. combat boo xamante ni métti woon na trop ay jamono. ndax benn régime dictature dafay newoon. maanaam jëloon ñëpp jàpp leen otage. macha allah ci courage yu sénégalais yi. ak ci njàmbaaru le président Ousmane Sonko. lépp ci sénégalais yi topp ci moom jàppale ko ci xeex boobu ba tey ñu am ndam. yàlla def na am nañ ndam
fi ñu ko amee nag métti lool ñu fekk réew mi jaxasoo lool fekk ñu fi xaalis fekk nañ lu bëree bëri jaxasoo mais nag yàlla dogal na ñi ñu fi fekk am nañ fit te am nañ yéene defar réew mi ñu commencé di teg ay paax yi ñuy teg kuy nit xam Sénégal nu muy doxee xam ne lii paa yi ñuy teg yombul ñu war a fexe conscientiser population bi ñu xëppi seen bët teg ko ci ñii toog bees li ñuy def conscientiser population bi di waxtaan ak ñoom sensibiliser bi leen ñu bañ a yàkkamti ndax fi réew mi toll yàkkamti mënu koo sottal ñoom seen liggéey bii mënuñ ko yàkkamti réew boo ko fekkee ne foog nga assainir te instant bi ñun dañoo toll ci période assainir léegi kon foog population bi comprendre leen ñi nga xam ne xam nañ li xew ndax am na ñoo xam ne xamuñu xew foog ñu expliquer leen ñi nga xam ne xam nañ li xew nañ dem ci dégg yi ñi xamul ñu waxtaan ak ñoom expliquer leen ba ñu xam li nga xamee ne lépp moo xew te su ma jëlee man sama cas man Awa Seck balaa may toog fii naan kii wax na li Ousmane Sonko kii wax na Diomaye kii saaga na Ousmane Sonko kii saaga na Diomaye am naa leneen lu ma war man je suis une personne handicapée tey ñun dañu bindoon benn programme joxoon ko le président Bassirou Diomaye Faye ànd ak moom nag jàppale ko jaay programme bi askan bi ne waaw dëgg la programme bii moom la ñu validé ba yàlla def tey ñu am ndam man tey lii sama taxawaay mooy balaa may nekk fee di wax yoo xam ne amaluñu benn njëriñ pourquoi pas ma dem ci sama moroomu handicapé yi waxtaan ak ñoom ndax ñëpp a yàkkamti nag xamal ne leen problème mu handicapé yi suñu muñee tuuti ci régime bi fi lay réglé woo xamal ne leen nag liñ fi fekk mënuñu tëb rek lépp baax tey xamal nañ leen li président Bassirou Diomaye Faye fàttewuñu xam ne le président Ousmane Sonko jël nañu en priorité te mu ngi ci ñun te fàttewuñu ñu muñ tuuti rek xam ne à l'avenir bu ndee ba ci kanam ñun suñu problème yi ñu am lépp incha allahu rabbi bu lépp saafarawul à 100% mën na jàpp ne à 80-90% dina changé léegi man su ma defee noonu ci sama côté keneen def noonu ci beneen domaine keneen def noonu ci beneen domaine Dakar yaakaar naa am na wax yoo xam ne loolu ci dégg ci Sénégalais loolu daal lay wax à part ça di leen sant yéen waa Buzz 221 di rafetlu tamit seen liggéey bi ngeen def am na solo seen site bi wax dëgg yàlla ñu bëri ñu ngi koy suivre yéen a ngi def lu am solo bi ngay ñaanal yàlla na yàlla defal leen loo xam ne te kawe ci seen yoon ci barke Cheikhul Khadim di woowaat ñëpp rek ne leen yàlla def jàmm ci màggal bi di ne chauffeur yi daw leen ndànk def leen ndànk ngeen wàññi paas bi nga xam ne jamono ji neexagut waaw ñu dawal ci yërmande te ñi incha allah fidèles yi nga xam ne ñëw ci màggal bi ñu ànd ak discipline def li sëñ bi laaj xam ne màggal du xawaare màggal jaamu yàlla la ay santale ma yàlla la sëñ bi wax ñu war a wàccee kaamil ñu war a jàng ay xasida war a berndeel gan yi génn suñuy néeg jox leen ñun waa Touba ñun loolu mooy suñu cër te dinaa leen ñu woo ñii ñëw tamit di leen wax ne rek ñu ànd ak rek discipline comme niñ ko faral di defee suñu ñëwee rek ñu def li nga xam ne moom la sëñ bi santaane yàlla nangul ñu jaamu yàlla buñ fi def nangul ñu ñaan defal ñu xewat barke Cheikh Wade jërëjëf soxna Awa Seck lañu amoon nañu mbégte itam dalal ko lool waaye itam jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah ak ci yeneeni jotaay jërë ngeen jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo